di leen siyaar seen frère la Cheikh Am xol yi neexul man mii sama xol neexul dama leen di wax rek ne leen préparer leen seen xol yi ak seen xel yi bis bu ngeen gisee Antoine Diome wala Farba Ngom wala Koura Macky wala Pape Malick Ndour wala Mamour Diallo ñu jox leen poste bu leen bett loolu nag da nga koy préparer ci sa xel parce que nee nañ compétence affaire de compétence la nee nañ affaire de rupture la maanaam maanaam man jàngat bi ma ci am nag mooy Pastef moom maanaam am nañ ay leaders yi tamit bariwuñu waaye ay nit yu compétent la ñu amul ba waral ñuy dem sa système ba ña ñu daan saaga ña ñu daan xas ña yoroon te war a dem abal ñu bale bañ yoroon ba ñuy campagne daan ko bale dañoo teg bale ba kenn xamul lan lañ jëliwaat après bale bi dem jëliwaat système bi di leen joxi poste man damay laaj est-ce que dëgg président Diomaye yaa ngi am information man damay laaj est-ce que premier ministre président Ousmane Sonko est-ce que dëgg yéen a ngi am information bi war est-ce que dëgg gars yi amuñ lu ñu leen def yéen est-ce que dëgg amuñ lu ñu leen def yàlla buñ leen tëj nag ci palais ba rek di leen indil nag ay xale yu ndaw ngeen yu war a mën a wàcc ci terrain bi yu war a mën a def ay enquêtes yu leen nañi balaa ngeen a def baale ngeen nag waaye xel mënta nangu ñi daan wax naan ñu ñëpp a yem ñooñu di am ndam ci suñu kaw xel mënta nangu ñi daan wax naan li ngeen di xeex jaru ko ñooñu di am ndam suñu kaw ñooñu de bu ñu amul ndamit ñoom ñu ngi am yaakaar sa lañ ñu daan wax parce que ñañu daan wax nañu dañuy saaga dañuy rey di wax ju ñaaw ba tax ñu daan jooy ba tax dëkk bi touriste lëndëm turuus ndeysaan ñooñu la ñuy jox ndombol tànk ay poste ba pare ñu naan ñu rupture allahu akbar yàlla xippi seeni bët ñun nag duñu mas a bàyyi duñu mas a gifam dañ leen di topp ndax gis nga bu ñu bàyyee dootuñu ñëw man de billaay man de yàlla bu yaakaar tas waaye li may gis nii non fa laay yem